mais Pawlish nuyu naa la. fay naa la bu baax a baax. ci loo nekk. gërëm yàlla bu wér a wér. tey ñu daje Dakar Sacré-Cœur. mu nekk match Faramare rek Bongo Mané noo dundee initiative bi. waaw loolu mbégte la ak kontaan xam nga ñun moom ñëpp ñu football ñëpp lañu yàlla dafa def ni amuñu xol kayit ki ñaan ku ñëw bëgg a fóoñu dañuy fóoñu ak xel mu daal spectacle parce que ñun ñëpp ay morom lañ ay jeunes lañ ay xale lañ te ay sénégalais lañ bu fi chrétien amee sénégalais la bu fi njaago amee bu fi lépp ay ñun ñëpp ñoo yem daal match bu amee dañuy football ak kaf mu nekk fair play parce que loo gis àdduna lii moo dàq ci àdduna kaf dafa baax nit bu dul kaf la doon nit kaf dafa neex moo tax tey ñu def lii xam nga ñun moom àdduna mu solo bongo maa nag mbalax maa nag fecc kat ak simbakat ak lépp ñoo yem parce que lépp sport la waaw mu mel ni tey Wally dafa defaat li nga xam ne moom moo di du ma ne innovation waaye leneen kër boo xam ne rafet na ñëpp rafetlu nañ ko nag buñ daan wax bongo man dañ naan juboowuñu booloowuñu tey mu jéem fexe boole leen regroupé leen ngir ñu bokk ndey bokk bàyyi ndax match bi waaw parce que est-ce que ñoom juboo nañ seen biir xam nga nit mën nga ñëw nit mën nga siñ te doo reetaan waaye ñoom li war naa fexe ni àdduna ñëpp benn lañ des fois seen biir des fois kii war a paas moom du ko paas des fois kii am lu mu jàppal doomu aadama te du ko mën a wax match bi dañ mën a profité waxtaan nuyoo parce que àdduna la waaye nag bëgguma ñu def hypocrite baaxul ci àddina hypocrite baaxul nit ki looy siñ rek da nga ko reetaan bu ma ngay siñ te doo ree yal nañ juboo rek bu dee ci mën nañ profité ci lii juboo yàlla dafa leen ci sutura waaye ngay profité parce que àdduna amul solo àdduna yàggul de waaw nit ñoo war a xam loolu rek àdduna amul solo waaw coow li nga xam ne nag mu ngi biir Ramadan biir Faramare di coowal Ameth ci Wally balaa gisee Ameth indil Wally tey Ameth daal di génn def. waaw lu ma métti daal di ne bàyyi na. waaw def ko ci biir lu ma métti lu ma neexul li ma gën a métti tey sama àdduna lii si la bokk barki Seydouna Muhammad li ma gën a métti sama àdduna tey jii billaay wallahi tey laa ko am. ndax lan parce que Ameth yërmande dafa dugg sama diggante mag nit ak nit ki boo yàggee ci mbir def ci lu ne lii waru laa bàyyi lool xuloo du ñàkk ci doomu aadama xuloo du ñàkk ci nit ak nit waaye génn bii mu génn moo ma gën a métti sama àddina barke alxuraanu karim te buñ ko seetaan bu ko nit ñi seetaan suñu kilifa yi buñ ko seetaan waa Ramadan képp ku yeewoo Ramadan bokku Ramadan nga mën sa baal ci Wally wala nga mën sa baatare Wally nga mën sa xam Wally ngir jëmi Rasulullah def leen ci yërmande ñu dellu Ameth tu delluwaat Ramadan parce que c'est normal parce que nit war am na droit wax li ko metti bu amee droit li ko metti ndeko ay kilifa yu dox ci wax ci Ameth ku baax la Wally ku baax la mais àndandoo yi ñooy yàq tey Wally génnul demul fenn Ameth tu génn demul fenn ñi indi di nettali ñooy tax dëkk ñooy seytaane ñooy naafeq ñooy dulkat yi li ma gën a metti barke alxanaa xam Wally gën a yëwén moo gën a baax ci àdduna mais bugguma am na ñu baax am nañu ban bëgguma am na ñoo xam dañu ànd waaye da nga ndax siiñ ndax reetaan dañ ko ànd na alal nit dañ ko wax dëgg surtout ça c'est important nit da nga koy wax dëgg booy ànd ak moom muy Wally muy kenn Wally jikkoom bu ko yàlla bàyyee xol nga xam ne nit ku baax la nit ku yiw la nit ko xam boppam la mais nit ñi nañu waxante dëgg àdduna amul solo te nit gënu ko ci àddina mais fenkat yi nekk ci biir ñooy tas dëkk bi ñooy tas ba pare génn ci bedd mel ni ko tasut des fois Wally may la 100 000 francs nga génn bu subaa nga toroxal wala subaa nga xas ko wax ko lu ñaaw a ñaaw nit da nga koy yërëm nit da nga koy xam ni ngay ànd ak moom nit da ngay xam ni ngay ànd ak moom nit da ngay ànd ak moom ci li mu doon nit da ngay ànd ak moom ci li mu ne mais bu dee Wally amul benn problème àdduna xolom benn la yàlla xolom moom la ko may barke Seydouna Muhammad na nit ñi bàyyi di ànd ak nit ak nii. d'accord yow yaa ngi Jamra ban taxawaay nga ci fas yéene taxawaay parce que ku xam Mame Makhtar xam ne tout le temps ci dox jàmm lay dox. non lii moom bu ci Mame Makhtar bu ci doxul. waa Ramadan war a génn ñoom ñëpp. jàpp loxo Wally jàpp loxo Ameth tu boole leen daje. parce que loolu lay ànd. bu dee ànd boobu dëgg la. ne képp ku yeewoo Ramadan képp kuy nekk ci Ramadan képp ku nekk Ramadan da ngaa war a indi. xoolal da ngaa war a jóg lii mu nekk sa xeex. na àndandoo yi bàyyi li ñuy yàq na fenkat yi bàyyi li ñuy nettali Wally génnul doxul demul fenn këram Wally iPhone mënu koo manipuler kon xam nga mënul manipuler iPhone ba xamul dara ci dëkk bi mais nit ñi ñoo ñëw di ko nettali lii ak lii nii nan nit ñi koy nettali ci lu bon na jéem a nettali lii lu baax pour ñëpp suudal waa ñëmadi Amady bul toog parce que yaa Ameth ba ngeen nekk xale ba tey bul toog non mais bul toog ci dara Arma bul toog parce que c'est rak nga Mbaye Sy Ndiaye bul toog Cheikh Anta Ndiaye bul toog parce que benn bopp la jógu leen ngeen jug ci dox ci jàmm parce que loolu la non dama metti non sérieusement dama metti parce que lu yàgg dëgg la. te 20 ans de 20 jours. waaw parce que Papa Thione la woon. Papa Thione génn àdduna yàlla na ko yaare xare àjjana mu ñëw jàppale Wally ba suñu borom tollu ko mi ñoom ñaar mburok sow la ñi ciy wax nañu téye seen lamine ñiy nettee naan noonu nañu ay durkat ñoo ci ëpp ay felkat ay naafeq ñoo ci ëpp te billahi wallahi Ameth bu demee ni ak xolam
ñi ciy wax ñëpp lu bon bés dina ñëw dinañ toog jooy parce que ala kulli an dinañ àndaat na ci waa Ramadan yëpp maa ngi koo jóg xeex lii ametu ñëwaat. mais li mu wax ne Wally moo taxaw sur seen Kër Massar wax gaaru Wally ko yow noo ko dundee. waaw parce que loolu du ma ci offensé xam nga lu ma ciy wax man. àdduna amul solo nañu boolewaat na ci kilifa yi jóg ñi nekk Ramadan na ci Samy Thioune yéen ñëpp Samy Thioune yéen ñëpp la ak képp ku bokk Ramadan bàyyi bi amee ci bàyyi bi bu bàyyi neexul kenn jugu leen ci ngeen wax ci ndax lii bu demee dina ñaaw lool képp kuy nekk Ramadan muy nit Ndiago Euro yéen ñëpp jugu leen ngeen waxtaan nag seen biir waxtaan ak Ameth waxtaan ak Wally ñu nekkaat benn parce que àdduna loolu la mais pas xanaa xamoo nettalikat yi rek ñoo yàq àddina des fois nit ànd ak Wally ndax 100 000 ñu koy may wala visa nit ànd ak nit ak kër nit ànd ak Wally ak oto amul sang nit da ngay ànd moom te yàlla tax au fond ànd ak moom te yàlla rek tax loolee ànd bu sincère ci nit ak nit des fois ñi dañ ànd ak Wally pour liggéey ko dañuy ànd ak Wally pour tàggale ko ay doomu aadama dañuy ànd ak Wally pour Wally perte dañuy ànd ak Wally pour Wally fay képp ku ànd amul benn xaritu Wally la man bu ma taxaw ni Moustapha def Wally lu ñaaw Moustapha ci àddina ñëpp but ba but kon nañu ànd ak Wally ak xol bu set nañu ànd ak mu ak yërmande nit ki boo ko bëggee doo ko nettali lu bon nit ki soo ko bëggee doo ko nettali lu ñaaw nit ki soo ko bëggee doo ko yéene lu bon nit ki soo ko bëggee da nga koy yërëm ci li mu ne nit ki soo ko bëggee bu nekkee ci ay tolof tolof fexe ko dimbali ci ay tolof tolof yi mais bëgg nañ lu neex du aada wax lu neex nit ñi nañ xam ne àdduna amul solo nañ jéem a waa Ramadan gépp jug leen Ameth ak Wally mel ni ñu meloon te loolu laa ñaan suñu borom yal na ko suñu borom def yal na ko yàlla man xale laa nag dama cee tombé rek damaa toll Ramadan xaw ma ci dara mais ne ñi bokk Ramadan ñëpp lañ dugg jàpp mais ñu bëri for nañ ci yooyu ne problème bi ci Amady la jógee yow lay wax non mais non parce que ñoom ñaar mënu ñoo ànd feccandoo ami d'enfant ñu yàgg ñoom ñaar dañoo tuddante doom kon Amady mënut a def lu bon Amady mënut a wax lu ñaaw mënut a ne ci àddina man li ma foog parce que ki nekk li nga foog li ma foog xalaatuma Amady def lu ñaaw wala muy wax lu ñaaw ci diggante ak Wally kii loolu mënut a ne ci àddina parce que loolu bu amee dina nekk lu ñaaw te gëm naa loolu du am xam naa Amady Cheikh xam naa mais yal na ñu ngi amat si yal na yàlla def jàmm mais lii moom nañ dem li may wax da am solo lool waaw parce que damaa ci wax lu am solo wax naa la ci léegi nii Ameth daal dina ko annoncé tey ci réseaux sociaux yi bàyyi na li nga xam ne moo def Pas nga ko de waaye doo nit waay Oh,